ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diiney lislaam ci murit gi rawatina Baay Faal gi gaawal abonné fii di Serigne Amdy Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir wàcc nga Fall jaajëfati baax di leen siyaare waaye di jiite siyaar bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jataay Cheikhul Khadim di ko ñaanal baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy siyaaree nag muritam bi liggéeyatugonom bi muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Mourou Fall Mbenda ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina gi suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba ni mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu liggéey ko nu kawe njartam ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina mu mel ne yéen a ngi ànd ak Lamp Fall Leeral Touba si réew mi ak si bitim réew mu mel ne tey jii nag murid yi nga xam ne mooy Baye Fall yi nga xam ne ñoom leen seeq war may dëkk bi amaloon tey jii benn opération boo xam si nii noo ngi ko doon amal mboolem groupe yëpp yi nga xam ne ñoo bokk si intervention bi muy 313 yi waaye ñoo ànd ak nag kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ndax gis nañ si sëriñ maam Cheikh Khady Faye moom Cheikh Serif Assane waaye gis nañ fi sëriñ Alaji Fall Mbor moom sëriñ Ali Fall Mbor waaye sëriñ Dame Fall Soda sëriñ Bada bu Daaru Xufar ak mboolem coordination bi Baye Aliou Fall mu sëñ Assane Khady Diaw ak sëñ Bassirou Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Guèye mu mel ne tey jii daal mboolem Baye Fall yëpp génn nañ si ndigal lii nga xam ne nag Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko yeesalaat muy loo xam ne ni ñu ko waxee woon rek si vidéo yi jàlloon day loo xam ne suñ Mountakha sosu ko mais desee sof nga xam ne lii nga xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacké indi woon na ko fi ba njabootu suñ Tuubaa gépp àndoon seen ak moom tey jii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee daal di jël liggéey boobu jox ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina mu mel ne mboolem chef de groupe yi ñi ngi ànd ak éléments yi nga xam ne ñooy élément warmay Touba yi ngir ñëw fii ci diggante Mbacké ak Touba rawatina nag fii nga xam ne mooy Al Azhar bi nga xam ne sëñ Moustapha yow min jàkkaloo si image bi tey jii diir yi li ñu nekk arrondissement Ndam rek liñ fi jàpp si xeetu pon si xeetu sàngara waaye si xeetu li nga xam si nii mooy li nga xam ne day soppi doomu aadama ndax tey jii daanaka lañ fa jàpp si ay nit sunu mbokk naataango yooyu di muallim ñëw nañ fa ba jël image yooyu nga xam ne mën nañ ne ay centaine de personnes tey jii jàpp nañ leen waaye nag li nga xam ne nag moo gën a waral tey jii sababu jataay bi sëñ Moustapha mooy ASC yi nga xam ne tey ñi ngi si biir Touba te ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa wax ne mboolem lu tuuti po da ko interdit si dëkk bi waaye dafay am ñoo xam ne dañoo nekk si biir dëkk bi ba noppi ndigal loolu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko ñoom amuñu pas-pas pour jëfee loolee. mu mel ne jamono yee jàll rek finalu nañ fi final boo xam ne bi ñu leen jàppee ay jàpp si ay luy toll ak téeméeri nit ak fanweer bi ñu demee dañ leen a yedd wax leen li ngeen xam ne mooy war may dëkk bi waaye loolu dafay mel ne doyu leen ba tey jii nag ñu ne amaan nañ match boo xam si nii ku yàlla bind si kaw suuf mënu leen a tee dem football ji ñëwaati biir dëkk bi bu leen neexee dañuy subile loolu kenn moomu ko te damaa yaakaar ne nag ñoom mus pas-pas bu ñu am ba taxaw ne lii sëñ Mountakha do am bu bëgg do am ñii nga xam si nii tey njabootu Cheikh Ibrahima Fall lañ pas-pas boobu lañ amit ba li nga xam ne suñ Tuubaa bëgg na si dëkk bi ñoom ñu fas yéene koo doxal ndax kat lii sëñ Ndam di waral di wax ne sëriñ bi li ko indi te bàyyi ko fi mooy ndigal yi nga xam ne mooy ndigal yi sëriñ Tuubaa yi waaye damaa yaakaar ne nag Tuubaa gii diggante Tuubaa gii ñu mën a lim tey lu toll 30 ASC wala 30 ASC yoo xam ne ñu ngi si biir dëkk bi nga xam ne fi la ñuy waajee di takk seen i drapeau di def loo xam ne daal day mel ne ñii dañuy naqaral ki nga xam ne tey mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha si liggéey bu màgg bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba. mu mel ne daal loolu mooy sababu mboolem kilifay war may Touba yëpp la ko tàmbalee si njabootu Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom la si Amdi Fall dénk liggéey bi ñi ngi si terrain bi moment bii may waxee mu mel ne fii ñuy waxee yéen nag ñu ngi fii si entrée Mbacké bi si Al Azhar bi fas yéene fee nag taxaw def ay yeneen opération yoo xam si mboolem groupe yëpp génn nañ tey ji ngir fas yéene doxal liggéey boobu nga xam ne te ñoom ñoo nga Mbacké di football match yoo xam ne tey boo xool sax waa Mbacké ga ñuy fekk ji Moustapha amuñu jot sax dem stade ba di ko feesal waaye nag ñoom ñooy jóge Touba dem football fa feesal stade ba joxe fa seen xaalis def lépp wëlbati ko nag fas yéene ñëwaat duggaat si biir dëkk bi ak seen i ciblé kenn ku si nekk nag yaa mën a suturaal sa bopp kenn ku si nekk nag lii Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg jàpp naa ne la mag ñu wax naan bu doon xare dañuy jeex ba génn góor du ñibbi kon tey bu sëñ Mountakha taxawee ne nangam lii kat bëgguma ko si dëkk bi waxuma la nga dëkk Touba de waaye boo dëkkoon feneen fu du Touba sax war ngaa mën a jàppee foofa sax Touba ndax léeg-léeg nga dégg magi murit yi buñ lay tuddalub dëkk tey lu mel ne Njaareem
danaan la Touba Njaareem ndax tey ji dugal nañ ko si biir Touba kon nag fépp fu am murit nekk rek na jàpp ne foofa mooy sag Touba kon damaa yaakaar ne tey lii gàcce la ñun ñëpp ñu bokk yaakaar suñ Touba ñu wëlbati ko tey Baye Fall yi attan na génn def ay bolok di génn ngir footballkat yi nga xam si ni tey taxaw nañ ne lii murit yi bëgg wala lii Baye Fall yi bëgg fas yéene wuñ see jaar comme nag ñoom jaral na leen ko murit yi wala Baye Fall yi am pas-pasuk bu leen jaralee benn ñoom dina leen jaral fukk ndax kat ba ni jaayanteeg sëriñ bi lii rek a taxoon ku ne la nag jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira moomatu si boppam dara moo waral tey waa secrétariat si kilifa yu mag yi sëñ maam Cheikh Khady Faye ni ma ko waxee léegi ak sëñ Daam Abdourahmane mu sëñ Mortala ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne rakki sëñ Amdi Fall mu sëñ Moudou Fall mbenn lan joxe ndigal ne nañ ñëpp génn tey ñu jéem a saytu loolu nga xam ne yëngu-yëngu yi am si biir dëkk bi mu mel ne daal nii la leen koy Lamp Fall Leeral Touba di toppee di toppale si réew mi ak si bitim réew ba mbokk yi nga xam ne ñu ngi si biti ñu xam ne Baye Fall yi duñ seeni noonu Baye Fall yi duñ noonu waa dëkk bi c'est-à-dire kay ndigal la luñ jóge ndax ba ndigal li wàccagut si ñoom xooluñu woon koy football ak ku footballut ak kuy def léeg ku def le waaye bi ndigal li nag ñëwee si jëwri ni maam Cheikh Ibrahima Fall ji booba nag la ñuy door a gis Baye Fall yi wàcc si terrain bi waaye looloot li ñu siy dimbale mooy kenn ku si nekk jàpp ne la sëriñ bi bëgg si dëkk bi yow rek yaa ko war a defal loolu mooy sababu tey mboolem groupe yëpp génn tey ñu fas yéenee saytu loolu nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi football Mbàkke te nag li gën a métti mu soi mooy yow yaa ngi def li ngay def ba noppi wëlbati ko ne yéen Baye Fall yi lu mu leen jaral ñun ni football dinañu ko jaral kon dafay mel nag yow yaa ngi provoqué loo xam si ni tey mën ngaa xam fan lay tàmbalee waaye mën ngaa xam it fan lay mu doo xam fan lay yem te it yaakaar naa ne murid yi ma gis ñibbi seen kër ak ñibbi bàqee rek lañ yemale ndax it liggéey bi Sëñ Tuubaa bi jaral na leen ko mu mel ne daal loolu mooy sababu ngeen ànd ak Lamp Fall Leeral Touba ak mbokki taalibe yi nga xam ne tey ñu ngi si terrain bi fas yéene saytu lii nga xam ne mooy wor may dëkk bi kon mu mel ne dañuy wàcc sunu kaddu foofu rek sëñ Moussa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ilaha illallah la